musiba wacc suñu kaway nañ ko santé yalla nañ ko songo ndogaw te daan ko ngandi jël ñaata nit la ray kon bul ko jappé chaxan corona bi deug la kay ak gaaw si fat bakkan togal sa kër pour sa jami bop del deg ñepp lay dal mom la jami bokku fepp le ak yaw na nekkin we gonna set nañu sam suñu market febar bi ñom la gëna yabbo xolé ñom lay gëna fat jappal ma japp ñu xex ak mom corona ci suñu rew sa li ñoo ki fait la force volonté ak solidaire and spilen do la yobu fenn quand le guerre du tala xey wax dañ koy déggal du ko yey s'il vous plaît restez chez vous évitez grand place yenn jotta dem sé muccu respecter confinement bi deglu état ba la rétu sniper la way tadi nañ ma wuyu cette salle rek woor fagoro gën faju what is affected by the virus people are dying every day is the world panic oh no stop covid this now together as one fight against it hebal xeci digle yi moltul doxé lo xofu wañi likul bedd mek ko gando ci mbolo please stay at home moy sama jamm suñu jamm ñu monde paniqué l'économie paralysé le corona frappe fort jet jet sort reste puis à tous ces morts réchauffe-toi pour ton bien pour le mien cas de signe infection numéro vert compose ça ne soyons pas des sauvages il est temps de prier de méditer une prise de conscience du danger qui ravage toute race one fight one voice stop covid 19 nous vaincrons bingo oh non. Ma ngi jale ñu ci jotta dé buñ ko café corona du fo na ñu topu tektal kër de kër yi bañ di jaxaso togo sa galé mo gën nga muccu muccale ak ñi nga dekkal corona bu la jappé du la bal daf lay ray ba ray sa économie rew sa pour lay japp da ngay sekkat sa yaram tang sétu docteur raxas loxo nodu jaffé pacé hydroalcoolique boko yoré kañ na fi yalé di jëlé bi musiba corona le mena aduna maladie bi séri séri ya ndax mi ngi ray jundu doma adama bo géné sa galé bo ñibi sé lo wara ñëk def raxas loxo yu bamu sé dajul lo fu mu né mo ngi fa 20 heures pile na la fekk sa kër falé lu xalé mak falé wu ñur ko ñu nit ku wéx en tout cas fagaro gën faju gëm ko debbu ko jappé comédie corona di mbeur bu invisible né xut tat dan jëlal sa dispo zitif ñaan yalla mu bañ la dal yeah corona lemele aduna fepe met ndaxel yep dalatul nonu mo ndial nga am fofu nañu don ben and xex ko andi se wala sa vent ba yogul sa bobu rek demal signaler wu tous pas visa topal conseil yu jefate amul milliardaire ni pauvre xamul bureaucrate xamul kuy deub deub il est temps que ça cesse yo fokh ñu gëm ko mën na né fokh ñu fekk fokh ñu clean hillness bi ñëmé wu lu set ñu bolé don ben xatcho ndongi mbeur ko daan yeah sin yu enemy number 1 boy corona Kunela mana dal magat ndaw korak chicken yeah ay da fay lore da fay raye ni muy valente eh da fay jegi dayo and khair corona virus hey Kananda wata daro nauna reno dago vi jamon ka judema fiala jeto de judema he to da ka apta kon de ne pas donner les mains c'est bon fais comme moi reste toi respecte ton c'est loi hey corona be real corona be real corona be real corona bi moñu ganesi na ñepp jël sen matuway ñu and xex tan corona kon ñu ko debbe won ci ebola restez chez vous Corona bi da fagawa wante fagaro gën faju reste chez vous Corona bi da fagawa le kon nañ ka wara may do tok suñu gaté de roxa do ko yow te ma de jox la xata man dawuma ken dama bëgg recc xarit doomu nday bu yabo nak ma kecc wax nañ ba sonu nga te eh deugar bop guma tex eh corona amna ni yabo ci marché ba se buntu kër nga tej eh bu ma nuyu tel sa loxo sa bugul ma ci bëgg naxo bu ñew sama gaalé def ko dum la faalé dama fagné nopp yépp bënn dañ ko ba tax na nga bëgg genn tel sa bop bala ñu lay té ci bop lalu hôpital yi moy le gën bu bayyi sa loxo ba joxé sa loxo bañal ku la sét ci bu ci bëgg cho corona reyna ñaata doomu arama sori ful ndank yak ci top yeah please guys stay home coronavirus is something really really serious it can kill you it can kill you real real quick please guys You know the reason why we did this song? To let you know guys, the coronavirus is really, really, really serious. Please stay home. Toglen sen kerr.